xolal foy tek sa tang boy dox dox bi xamal say limite life bi da teudi tay do fi ñoy jëf yefu nit bul yakam ci sa life lu jot dagan na ci amul bay jappane li yalla def rek dagan misel ci ngam ngam yakin mën mën nak tagin lu la sa yak mayul xamade du la ko may kon jaxul mekil demba lo jëf wéri ni mu jullo fi matal est ce jëmal na sa life li tax tay mu kamal question le rek balma dama bëggon nga xolaat sa nekkine est ce guerre bu mat bi ñew paré nga pour déku misil armel sa life waaf chawli bu ko jare deddu andando ak wayu boni nga xarete maslabum la teklatel noni def li gën baña wet ni def sa fan yow nga tonni deug bu lalé li ngay wax li ngay dox do ko ragal dama gudé way amul paf yag yag yow dina la attends deug bu lalé li ngay dox li ngay wax do ko ragal dana gudé way amul dina la sagal ok deug bu lalé li ngay dox li ngay wax do ko ragal dana gudé way amul paf yag yag yow dina la sagal bul hésiter wet ci sa life deug moy muju deug du fan bu la ken gëm lo né mo la gën jutu armel sa life len gëm gëm di solo ko big size bul cabré sa life na fundo wo fer xel ba na nga wa armel sa life xam xam manou te yeg yeg ak def nité ganna yi lay tak sigi kon def ko yité bul cabré sa life ak né daanu du am dédé bété dolel sa yakin moy dil bu mag bi lu ñew nga fété ñun la paw rabbi wax la lu lay ndirign yox ma xamay serign mu fof ko perign ñun la paw rabbi xam xam dañu takkan yox ci yow lu sakan jitalu ñu banexu bakkan am pure hip hop you know what time it is